Ki ñu nan sa dom jël sa jikko ki ñu nan sa dom ki ñu nan sa dom jël sa jikko ki ñu nan sa dom yow li nga tacc ci mom. Salam alaykoum pigeon colombo fili tv ñi ngi len di nuyu di jaajeufal ñi nga xamne ñi ñuy top ci suñu chaîne bi tay ñu bëgg lé ñëw ak yeen ci walum vitesse demi fond ak fond. Xam ngeen ne ñu bari dañ koy gis ci télévision yi surtout ñi nga xamé ne xeyna dañuy sok di dugg ci Colombo Philippe té duñu xam nu mu démé souvent bo joxé ab éleveur pigeon rek da ngay gis mu talal pigeon yi talal laaf yi may jéggelu wala ngay gis muy xol bëtt bi dëgg la loolu nekkul hasard amna lu tax amna lu ñuy xol ci pigeon laaf bi dafa am nu muy bindo da ngay xam ne pigeon bi pigeon bu gaaw la. Laaf bi amna nu muy bindo mën nga ci xam tamit pigeon bi est ce que da fay sori wala du sori mais lool du ñepp ko mën xam fo nga am ben expérience pour mën ko xam pigeon dafa am lo xamé né bu ko amé rek pigeon bobu day gaaw manam bo leen xolé fi li fi li lañ wax bras épaule déjà bras avant bras borom bi ni mu bindé loxo nit non le bindé laaf pigeon da nga nane épaule né bras né avant bras né main pigeon tamit bo talale laaf bi ni loxo nit mel non la mel boko surtout won da ngay gis épaule bi gis bras bi gis avant bras bi gis tamit mais bi kon comme ni loxo nit mel rek non la laaf yi mel légui pigeon bu fekke ne par exemple li épaule yi ak bras ak avant bras yi dafa gatt pigeon bobu day nek pigeon bo xamné bu rapide la parce que frappement d'ailes yi manan ailes yi ni mi yegg ak ni mi wacce ci lay gëna gaaw ko bu fekke ne manan surface portante yi moy bras avant bras yi dafa goud lool nak du ñepp ñoko mëna mesurer mais avec l'expérience di ngeen dem ba bo dougalé fi sa fi ni li ni di nga xam ba xam est ce que bras bi gatt na wala xawnu goud wa c'est un peu neexul mesurer mais ñun dañ koy xam après tamit ñeneen ñi peut-être avec l'expérience di ngeen ko xam kon li ñu wax surface portante moy li li ba li lu mu gëna gatt pigeon bi ci lay gëna gaaw motax que soit mu nek pigeon de vitesse pigeon de demi fond wala fond rapidité bobu dañ ko soxla ñu bari nak dañuy jaawale vitesse ak rapidité manam pigeon mën na rapide ba paré du nek un pigeon de vitesse mën na nek un pigeon de fond wala un pigeon de marathon ba paré rapide parce que bép pigeon bo xamné rek mën na def 1200 mètres par minute koku pigeon bu gaaw la légui nak vitesse ben étape la ci étape de course yi manam ci étape de course yi dañ nan vitesse moy course bo xamné dafa tambalé 0 à 250 km lolou lañ wax course de vitesse dafa am pigeon yo xamné fofu lañ mëné sen dérèt tamit non lañ leen liggéey souvent bo leen dougalé fofu dañuy wané sen bop liñ wax demi fond moy course bo xamné dafa tambalé 250 km ba 500 km lolou lañ wax course de demi fond amna pigeon yo xamné sen dérèt non lañ leen liggéey bo leen dougalé fofu ñom dañuy wané sen bop am liñ wax course de fond moy ay course yo xamné ay 700 800 900 km lolou ay course de fond la amna pigeon yo xam tamit ñom ci sen dérèt ak niñ leen liggéey ñom fofu lañ gëna mëna bo leen dougalé fofu dañuy wané sen bop am liñ wax grand fond moy ay course 1200 1300 km batay tamit amna xéeti pigeon yo xamni ñom fofu lañ gëna mëna amna liñ wax nak ay pigeon xamni ay all round lañ ñen ñi diko wax intermédiaire mo xam pigeon yo xamni ñom niñ leen liggéeyé dañuy pointé de 100 à 700 km fo leen dougal dañuy pointé parce que ñom non lañ leen liggéey légui bu féké né course de vitesse la comme bu féké fi Sénégal ay Dakar Saint Louis bu ñëw ba Saint-Louis ñu bayi pigeon yi pour ñëw Dakar loolu vitesse la parce que Saint-Louis ay 200 et quelques kilomètres la bu ñëw ba Kaffrine Dakar loolu vitesse la parce que Kaffrine ay 200 et quelques kilomètres la ay Touba ay Louga ay Kaolack hein yépp ay course de vitesse la hein même ba si par exemple Gambie sax mën nañ de vitesse la parce que Gambie sori wul légui nak ay course yu melne ay Richard Tor ay Rosso Sénégal course yu melne ay Kumpentum ay Kungel ay Tambacounda hein ay Goudiri yoy ay course de demi fond la ay ranero ay matam yoy yep ay course de demi fond la pigeon yi dañ fay dem mais demi fond lay nek mais lu melne ay dara jollof lu melne ay linguer yep ay vitesse la legui yow bu fekke ne da nga am pigeon bo xamne mom pigeon de fond la manewul ci vitesse nga dugol ci course bo xamne course de vitesse la amana ni mom du wone bopam deug deug ak pigeon yi nga xamne ce sont des pigeons typiques vitessiers wa meun nañ ko raw fofu lo motax souvent nit ki meun na am ben pigeon mu dugol ko ci ben course mu xawa tambe mom bu mu japp ne pigeon bi mo baxul amana pigeon bi agagul distance am
bu agé distance am dina wané bopam mais nak waxuñu nak pigeon bo xamné foko mënta duggal day tardé ba paré nga né pigeon bi pigeon de fond la agagul distance am lolu lu mata léra la légui lutax gaay di talal di xol li lañ wax surface portante pigeon bu nekké ci kaw li mom mokoy téyé li ni moy suspension yi boko suki won moy plume yi ni pigeon bi du mëna yag ci kaw parce que li mom mokoy téyé mais dafa am lo xamné motax pigeon bi di naw liñ wax les frappes moy plume yu mujj yi ni quatre derniers yi ngeen gis ni mom motax pigeon bi di mën di naw parce que pigeon bi buy naw yi lay ubbi bu ko ubbé écarté wu ngelaw bi mëna dugg fi ni mu pousse pour mëna dem lo tax buñu nekké xalé sax ñent yi boko suké da nga gis ni pigeon bi du mën naw mais yi tamit boko suké pigeon bi du mëna yag ci kaw motax li lañ wax surface portante li ñi koy wax ñen ñi wax remise primaire ak remise secondaire benen bi tamit moy pigeon yi buñu nekké ci kaw li ni par exemple li ñu wax surface portante yi lu mu gëna gatt ci la ngelaw bi di gëna évaporer parce que pigeon bu défé ni ngelaw bi fi lay jaar pour génn manam ni lay def légui li lu mu gëna gatt rek ci la ngelaw bi di gëna gaawa génné légui nak pigeon elle bi dafa wara proportionnel manam dafa wara tollo ak taayu yaramam pigeon bi ni mu tollu ci la elle yi non la wara toll manam pigeon bu wurul nek pigeon bu touti am yenn elle yu reuy comme elle cieli bu boba day xawa nek handicap ci mom mais pigeon tamit munu reuy torop ba pare am elle yu touti bu boba tamit mën na nek handicap ci mom motax toujours elle yi mom dafa wara proportionnel ak yaram bi legui gaay yi liñuy xol parfois fi moy xol est-ce que surface portante yi gatna yam na legui li jara moytu moy souvent citoyen débutant yi dañuy talal laf pigeon bu laf bi goudé fi su reuy ñu né pigeon de fond la bu gatté ñu né pigeon de vitesse la lolu erreur la manam pigeon pour nga mëna xam exactement lan lay daw fokk nga xam pigeon bok nan lañ ko liggéey manam ligne bi li nekk ci dératam parce que lolu moy wané que pigeon bi limi daw donte ci laf yi avec l'expérience am ñu bëri buñu talal nañ ci mëna jàngaté pigeon bi lan lay daw mais c'est pas donné à n'importe qui motax yene débutant xamna buñ talalé lafu pigeon bu reuy ñu né fond la bu gatté wala mu tuti ñu né vitesse la nañ def attention parce que mën nañ ci djum ñu gis ay pigeon de vitesse yo xamé né comme ay bolt ñoo seen laf tuti wul kon pigeon fokk nga xam d'abord mom ligne bi pour mëna xam ba xam mom lan lay daw wala bo nga sanniko ci ay distance yo xamné daf ko prouver nga sanniko ay vitesse muy téla pointé wala nga sanniko ay demi fond muy téla pointé mën nga xamné kat pigeon bi li moy spécialité benen bi tamit comme niñ koy waxe da ngay gis né éleveur yi dañuy faral di xol beutu pigeon yi wa beut yi nak mo bari na ay théorie yu bari yu ci am mais ci beut mën nañ ci xamé ba xam pigeon bi amna vitalité ba xam pigeon bi wërna wala wërul mais lool tamit du ñëpp ko mën xamé avec l'expérience dang koy xam parce que pigeon bu fébaré da ngay gis né couleuru beut bi da fay soppé ko manana li ci biir mu père beut bi lool lañ wax pupille li ko wër ni mom lañ wax iris souvent bu pigeon bi fébaré couleur bi day changer parce que lolu ay ci dérèt dafa am rapport ak dérètu pigeon bi mais tamit amna luñ ci tamu moy pérou beut bi bu ndawé ñu bëré mom lañ tamu parce que dañuy gis né pigeon yi nga xamné sen pérou beut dafa ndaw mais surtout cercle de ki iris bi coloré pigeon yi ñoy gëna am maximum de protection ci jant bi xam pigeon yi buñ leen bayé dañuy autour mën nañ jël autour bu 500 mètres ci kaw wala lu ko ëpp bu boba tamit buñu jakarlo ak jant bi pigeon yi nga xamné ñoy gëna am protection parce que jant bi dafa am ay ciéñeer yow nit sax so xolé jant bi jak ni bu yagé sa bëdi da melni dafa lëndëb fokk nga xef pigeon yi tamit loolu lañuy jankonté motax pigeon bu la gëna am protection mo lay gëna am avantage bu féké né jant bi dafa gën loolu tamit fokk gaay baay ci xel légui nak amna ay théorie yu bari yuñ ci wax né couleur bëd bu mélé ni reproduction la wala cercle de nangam yoy ay théorie la parfois day nekk lu exact parfois tamit mën na baña exact mais li ci am solo dal moy beut bi tamou nañ ci pupille bi mu ndaw parce que pigeon bi day am maximum de protection tamou nañ tamit iris bi coloré bu baaxa baax lol ci liñu tamou ci la bok benen bi tamit de len di faral di ubbi sen gemiñu pigeon yi di xol parce que amna fièvre yu bari yo xamné bo ubbi comme ay tricot hein bo ubbe gemiñu pigeon bi nga gis ay tup ci biir wala nga gis ay pattes yu jaune ci biir jappal né pigeon bi wérul amna ay tricot lol tamit fokk gaay baye ci xel yata minute la yo ki ñu nan sa dom jël sa jikko ki ñu nan sa dom jël sa jikko
ñu naan sa doom yow li nga daj ci mom mbokk yépp sédé nañu ko da nga bëggoon mu doon ku baax.